Bara est-ce que sénégalais xam na lan moo leen di yor dem ba boo bëggee dund gu neex faaw nga génn réew mi dem ba boo bëggee wax lu la metti ci biir réew mi faaw nga génn réew mi gaal gi déparé woon Fass Boye teer ci naqar ak tiis famille lëmb di dund njàqare ngir jàkkandoo seen njaboot gi nekkoon ci gaal gi kenn gënu leen a dund lu tiis bokk ak sa mbokku gaal mu dee nga sànni ci ndox mi te ay waxtu yu néew boo xefee yaa ci war a topp Ngagne Demba Touré génn Sénégal rawale boppam rawale tamit ay kàddoom yaakaaru ndaw ñi tëdd réanimation naqar wu metti la Sénégalais yi di dund naqar woowu noonu kenn xamul kañ lay jeex ndaw ñu bëri naqar wi ni dund gouvernement bu Sénégal moo leen ko teg ndaw ñu bëri dee ci géej gi gouvernement bu Sénégal moo leen ko teg moo xam ñu wax ko te dee moo xam ñu wax ko te dund moo xam ñu wax ko ba pare ñàkk suñu liberté moo xam ñu wax ko ba pare am suñu liberté waaye ndaw ñoo xam ne joxoo leen liggéey tëj seen yaakaar di leen bunduxataal ci biir réew mi ñenn ñi nga dugal leen ci kaso bi di leen torturer ñenn ñi di def grève de la faim doo leen faale ndaw ñooñu noonu ana ci ban dund lañu dund seen dund gi ci fan lañ ko wékk ndaw ñi dañu judd rek tàbbi ci lëndëm laataa ñuy xàmmee guddee dañu ñàkk yaay ñàkk baay ñàkk maam yu ñu doon nàmpal ba pare ñàkk wéeruwaay ñàkk yaakaar ci réew mi te mu leer nañu gaali risque la gàcce ngaalaama ndawi réew mi waaye cim seen njiit yi seen yaram du daw teyit seen xel du teey duñ fàttaliku démb ni ngeen gëmee seen bopp yéen ndawi réew mi bu fekkee ni seen njiit yi noonu lañ gëmee woon réew mi gëme leen ko yéen ndaw ñi Sénégal passé na fii bu yàgg waaye seen njiit yi ay tan lanu tan yoo xam ne duñu xaar sax meddi jot dañuy rey ci jamono bi ngay sukuraat bu tar Ousmane Sonko ñii ñoo ko bëgg ñi bëgg réew mi ndaw ñi bëgg dara ak ñi jëm fenn Ousmane Sonko ñii ñoo ko bañ ñi am dara te jaarale wuñ ko ci yoon ak ñi bëgg dara te duñ ko jaarale ci yoon ak ñi bëgg daraja te duñ ko jaarale ci yoon te ñooñu duñ ko mën a bëgg bul fàtte abonné wu te nga bës like bi bu fekkee yaa ngi soog di tombé suñu vidéo Moustahine 46 la yaa ngi ci seen YouTube am bul fàtte abonné wu ndax nga bokk ci ñi koy dooleel